dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéeni kay xëyandoo tàmbale ko le témoin quotidien moo ngay témoigner naka gaaña nee na pare leen Macky Sall takku na Macky Sall dëggu na Macky Sall dina wax yéeni kay bi naka ëmmat yi amoon ci réewum Sénégal naka ci juin 2023 Macky Sall naka dina wax ni ki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin loolee nag gannaaw bi dialogue bi nag pare ba noppi nag lañ ca tënki nag Macky Sall nee na dina jàkkaarloo askan wi dal dee addu nag waaye Macky Sall nag nee na pare nag dina taxaw tembe nag ngir jël mboole matuwaay ngir fexe rek bu aar li nga xamante ni si moo di république bi waaye Macky Sall tamit sàkku na ñu dal dee ubbi ab enquête nag enquête boo xamante ni si dina tax rek ba ñu leeral ñi nga xamante ni si daanaka lu bëri ci réew mi naka ñoo ko amal ci ay yàq-yàq Macky Sall ni ki démb ca ndajeb conseil des ministres ba fa la yëkkatee yooyu li kàddu xam ne nag ay conclusion dialogue bi nag bu noppee nag lépp la ca tukk daana yëkkatee ay kàddu jàkkaarloog askan wi nag yéenekaay bi di kat ci keneen naka te moo di maître El Hadji Diouf nag la mu xam le moo di rapport présidentiel naka atum 2024 naka jàpp na ne moom turut naka maanaam bañu nag ñu dal di koy dàq nga ni ma lan ci yéenekaay bi naka Mimi Touré moo ngi koy tontu nee na ko naka xalaatu naka ñuy wax waxu rapport élection bu yeboo ñu xam ne naka atum 2024 ca lañ koy def naka yéenekaay bi ne la ñu def ba noppi nag bés bi le jour dal dina koy wax li na Macky dafay wax nag Macky de mandat au cœur nag daanaka waxtaan boobee nag la cay ëpp nag moo di wàllu mandat bi message naka jëm ci partage ak conclusion yu dialogue naka bokk na ci mu ngay annoncé nag ay mesures jëm naka consolidation fexe bu gën a dëgëral démocratie nag ak itam li nga xamante ni moo di république bi moo ngay sàkku itam ñu ubbi li nga xamante ni si moo di enquête judiciaire ngir ñu fexe ba leeral moo waral mbir mi nag Walf Quotidien di waral mbir mi nag moo di ëmët bii ñu weesu naka ci jamono ji ci réewum Sénégal Macky nag ci diggante karoog ak yet bi nag Madické Niang ni Sénégal nag vaut bien tous les sacrifices nag Abdoulaye Tine la mu xam le ci biir yéene kaay bi Walf Fadjri moo ngay dénoncé maanaam ñaawlu ko naqalu dérive ak déviance yi nga xamante ni si moom la pouvoir u Macky Sall bi nekkee booba ak léegi Direct News nee na silence nag maanaam parti pataaral bi nga xamante ni acteur politique yi wax nañ ko gannaaw nag ba ñu lakkee mémoire université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yéene kaay bi ne nag booba ak léegi amul kenn koo xamante ni yéey nga si yàbbiti jafe-jafe bi nga xamante ni moo toll noonu waaye naka ñu ngi leen di xaar leen ma ci l'info yéene kaay ñu fekk fa Macky Sall ak mort de 16 sénégalais naka jëm ci manifestation yi daal dee weesu naka Macky moo ngay traquer les responsables jàpp na ne képp koo xamante ni si laale nga ci mbir moom mi naka daan la topp nag ba teg la loxo Macky Sall ñaawlu na ak naqarlu bu baax a baax naka manifestation yi nga xamante ni si moo fi amoon nag waaye moo ngay menacé ne nag ne booleem dogal nag daanu ko jël ngir fexe rek bu république bi ak démocratie Sénégal moom kenn du ko nërmal daanu si taxaw temm nag tension boobee nag le quotidien yéene kaay ci la xëy ne Macky naka bàyyeegul ba léegi de béseegul gardam de Macky mi taxaw na de le président naka moo ngay condamné ñaawlu ko naqarlu saccage ak yàq yi nga xamante ni moo ñeel naka bien public nag waaye itam di sàkku rek ci gouvernement bi mu protéger république bi contre naka attaque yooyu naka annoncé na naka ab adresse de la nation maanaam war a jàkkaarloo askan wi àddu naka gannaaw naka bu ñu dialogué ba noppi les pistes de solution Madické naka xaatim na ko ci bëree bëri mu ngi ci biir yéenekaay bi ubbil yéenekaay bi naka nee na naka 60 manifestants de juróom benn fukk ci ay manifestés yoo xamante ni ki démb bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër foofee ca Kaolack loolu baax la de l'observateur yéenekaay dikkaat naka ci victime des manifestations maanaam ñi nga xamante ni si ñoo lorule ci boobu les manifestations ci mbooleem pen maanaam naqar ak tiis boo xamante ni si no ngi koy dund bari na lool ay rongoñ ak regret ak waajur naka ci manifestation nga xamante ni seeni gone dañ leen a faat ay bal naka yéenekaay bi ne Ismaïla Diène moom mooy papaay Modou naka la mu xamle ci biir yéenekaay nee na laataa moom doomam jooju di dee naka la mu njëkk a wax moo di jéggalu naa sama yaay jéggalu sama papa baal leen ma àq nag laataa muy ñàkk bakkanam Assane Fall nag mooy papaay Serigne Fall moom itam ñàkk bakkanam ci manifesté yi la mu xamle rek nee na médecin bi mu ne ko naka bal bi dafa sectionné maanaam dagg benn ci ay neer ci fare naka ci dox bi boobee la yaakaaram tas naka ay souffrance yu métti yi nga xamante ni ndeyloo moo ngi koy dund yaayu Fallou Sène moom itam doomam bal lañ ko dóor ci dënd nag Lamine Souaré naka nee na ab vie boo xamante ni daanaka yaakaar dongaloon waaye bal boobee naka dal ci naqam naka moo ko mujjee yóbbu Barça loolu lépp naka doon na li nga xamante ni gaa yaa ngi koy nettali ci l'observateur di naqar ak tiis bi nga xamante ni am nañ ko gannaaw manifesté yi bu seen doom ñàkk seenu bakkan Macky Sall ci jamono joojee nag moo ngi koy ñaawlu ko naqarlu waaye xam ne naka lépp la ca war daanu ko sa def fexe ba protéger démocratie ak li nga xamante ni moo di république bi ci biir yéenekaay bi naka xëy na defal entretien ak nga xamante ni moo di Lat Diop la mu xam rek yekk na lu mel ni xeme nag Ousmane Sonko nee na Sonko nag dañ ko war arrêté ndax loolee nag dafay baax ci stabilité dëkk bi ndax crédibilité état tamit ci lay sàkku waaye jàpp na itam ne Sonko ab délinquant la responsable tuerie yëpp naka boo koy xool bul dem ci kenn nag jàppal Ousmane Sonko Lat Diop mooy wax de ci jafe-jafe yooyu nag enquête yéenekaay xëy na see lët mbi naka ba gis ci ay jafe-jafe yu bari naka la ko waral naka moo tax mu tubbee ko les racines du mal politique Sénégal violence haine ak division naka jàpp leen arène politique bi ci jamono ji dafay gën a violente naka waaye itam di gën a amante haine ak itam ñu xamante ni si ñoo ngi ñàkk seen bakkan waa Leg Africa Eliman Abikan nag la mu xamle nee na naka combat bi naka dañ koo toxal rek ci terrain national bi naka ngir rek indi li nga xamante ni moo di pouvoir wala barsàq loolu de ëpp naa am dëgg la kay ndax yéenekaay bi de mandat nag nee na candidature bi ñu hypothéqué nag en 2024 Pastef nag reste taxaw na temm naka ci conscience Ousmane Sonko ndax jàpp na ne fi ñu toll nii naka duñu nangu kenn koo xamante ne dina xañ Ousmane Sonko mu bokk ci élection 2024 yooyee wax ci tàggat yaram stade yéenekaay mi xëy naka dalal ki nga xamante ni moo di Sadio Mané yéenekaay bi nag Sadio Mané sélection na ngir relancer waat ndax booba ak léegi moo ngi ci ay jafe-jafe yoo xamante ni si moo ngi koy dund yéenekaay bi ne jombul naka buñ ko sélectionné ba mu amaat fa match suñu digganteeg Brésil mun na rek jaaree foofu nag relancer wut ngir rek nekkaat ci au top nag ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg